Chơi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم منافع الأوطان ma bëggoon nu nuyoo sant tuutànk yi ci seen yéene sant kilifa yi fi teew rek bàyyee leen joxal ko ak Cheikh Gana leen bëggalee ci ko tedd ki ba noppi nag ngeen soog a waxante ci seen biir yi leen tax a jóg ba tax ma nangul leen jataay bii taalif bi nga xam ne dama ko defoon ci Sëriñ Mountakha teeru Bichra yawmil xamis mbégteem bisu alxamis am na cant yoo xamante ni bii doon naa ko jàllalelu waaye ndem dama jël kàddu gi ci yëg-yëg bëgg koo jàllaleel sama bopp ba noppi bu ñu ma koy baamu ñu soog ma koo baamu ku ne xam na ni jullit day baaxoo wax xaaji cant yi ñeent ñaan na yàlla pour ci majalis ñiy jàng mu mel ni ñun kon sunu cant dafay nekk ashukuru bila adadin xam ne du am mesure du am dayo mën naa tàmbali waaye du am yemukaay maanaam ashukuru bila nihaaya fu
fu man di jaare bu eggee ca moom alayhi salaatu wasalaam daf ciy jot gën ji mbindeef borom asamaan ak suuf daf ciy jot damaa baaxoon na mbooloo mu ma fekke bu ñuy waxtaan ci ko tedd ku yorub téere di ko jàng te ku tedd ki bind ko wax dëgg yàlla ku nekk na ngay yëge man jàpp naa ne mbindum ko tedd ki moom boo ci nekkee kenn wër ta wax ci li ma jàpp donte danga koy yeelu itam ndax dafa féete kaw lépp lu ko waral naq lii dina law ci mahfuusi abada nga ne li muy bind ci ak law ci mahfuus la jóge ku ko yor ci mbooloo donte danga koy yar kenn wër ta wax lu mooy sama philosophie ngeen baal ma nag yéen ñu yor dafa wax dafa baax ci booy wax nga wax li nga gëm man maa gént doon naa ko nekk li seetgaan na fii ci kër Sëriñ Modou Awa Balla ku tedd ki toog nii ci suuf ma toog ci wetam am ñeent ñu nekk ci kanamam am ci kuy jàng ku tedd ki ne ko bindewu ma ko noonu ma ne fi ne danaan keme mu continuer jàng man naaw bëgg a toñ na dëgg la gént la waaye te ngeen baal ma nit mënut a wax lu mu gëm moom moo ko wax naq lii dina lawhil mahfuuzi abada boo ci nekkee da nga ci nekk ko ci mën a nekk leen nekk la ci bu ko mënul ni keme ba mu jaar nii nga jaar nii xale yi dañuy wax ni dañuy taxawal ak kuréel boo xam ne jubluwuñ ci dara lu dul di ànd ak man ci sama yëngu ci li may dundee ko tedd ki ma rafetlu ko ne leen nag waaye bu mënta ñàkk itam masque yi nga xamante ni bi dafa xew te kilifa ñëpp di ci soññee ba suñu kilifa gii di ko def yàlla na fi yàgg te wér di Serigne Bassirou mi fii borom daaru tey moo tax man leen ko neen ko mandargaal bokk na ciy teggin ak bàyyi xel sa baatu kilifa donte ay républicain lañu donc kat tax masque yi mel nii innamal a'maalu nag binniyaat état génnee ab dogalam sa kilifa gi nga xam ne amoo lu dul moom di ca soññee nga gisal ko sa bopp wax dëgg yàlla war ngaa woon sa kilifa ni ko kat ku ko deful itam ngir lompañ ngir lottu ca teewul am na yéene ji loolu daal murid yëpp bu ñu sañoon lu sëñ Muntaxa joxe ñu def loolu nag bu mu jaaxal kenn ku tedd ki ca Matlabu Chifa dafa doon aw kàddu ñëpp ñu gëm yàlla ñëpp fa innahum man hasawka yaa ahad la xaflatin kat lam yushriku bika ahad doon aw kàddu ñëpp moo tax rek ñuy waxee nii dëgg la kuréel bi nga xamante ni bii ñoo am yéene ngir liggéey ci Daaru Muxti ñoo nañ fi dem waxtaan na ñoom man waaye fi ñu toll kenn daa mënta sori ci ay wax ndax barki Demba Njaay la fi xalifa bi jógee kii ko fi wóotu gis ngeen ko kenn déggu ko ci dara lii nu def nii sax noo ngi koy jéglu danoo xam ne rek Serigne Saliou moom moo xam ne ma lu baax am na loo xam ne kenn ci laaj da ngay xam ne lii rafet na rek nga def ko lii kat a tax da kenn waru fee yëngal dara fekkee dëgg rek la ñuy wax cant yi ma doon wax dama ciy ñëw donte dafa am fu ma koy jaarale ci ñu ma koy jaarale itam day jëm ca borom waaw ndax Serigne Mountakha alxames jooju ma leen di wax la nu waxtaane la ma ca mën a nettali mooy Thierno képp la ma doon wax waxuma leen waaw am na nag sama waxi bopp juma ko wax man la concerné mu ne ma loolu moo mënta nekk ma ne ko fa kacc du ma ko révélé la ñu waxtaane loolu lu ñuy netti waaye loolu man la concerné waaye ba ma ne loolu
ñu wax la ne waaye Thierno képp la moom Thierno rek waaw ni ma Thierno la ñu royloo ba noppi nag jox ma ay mandarga ak i tegtal jox ma juróomi barkeel yu bokk ak balis ma ko def ma ñëw fii ci sama kilifa Serigne Moustapha Hafsa mu do aw Balla di ko gaaral ni ko man moom maa ngi delloo si sama cant mu ne ma boo ma santee benn fukk laa lay sant ci bisu alxames laa ko defee ndax jàpp naa ne lu mu baax am na kàddu yu rëy yoo xamante ni bii dugal ko ci seen noppi doom day diis si moom waaye moo toll noonu ak mbaax ñu ko ciy sant waaye cant gi nga xam ne nag xatan fii baax te nin ci diggante borom pàkk bii ak borom kër gu mag dee di borom ñaari leer yi te ñoom ñu ko daan wooye zonorine ak tee di ndaaya te dëkkaloon ma Daaru Juuf ñoom ñetti weer yi weesu li ma leen di gis day bari kon faw ma seedeel raqib ak atid sama cant ci ñoom ndax gis naa seenu taxawaay ci man ci baatin ni ñu koy yokkee ni ñu koy renforcer maa ko xamal sama bopp di ko yëgal sama bopp bu ko defee nag di sant sang yi toog nga xamante ne bii ku ma ci tuddul sa tur itam ñëpp a ngi leen di gis ñëpp a ngi leen di gis te maa defe noonu dañuy nekk ci kaw maa ñoom rek bàyyi xale yi wax li ñuy wax ñun ñu ñaanal leen mbaa ma yabal ko moom sëñ Abdou Mbacke ngir mu ñaanal leen waaye ñu ni wàcc gi mënut a ñàkk mu am nag loo xam ne dama koy ñaan bu ko defee man ma jiitu leen ci kaw alaaji ma faal jot li yi ma koy jot li loo bu ko defee Cheikh Gane waxtaan ak yéen tuuti ndax am na ñoo xamante ni bi dañoo war a ñibbi Thiès am ñu war a ñibbi Dakar faaw ngeen bàyyi xel loolu te couvre-feu bi 21 heures bu ko defee ngeen bàyyi xel loolu bu ko defee itam kuréel bi la ma ci waxoon Abdou Koudous rek ak Madji Johnson na doon kuréel boo xamante ni bii ngeen yaatal ko kuréel la boo xam ne pour ñëpp la ndem soutenir ma ngeen ci jublu ñëpp ay soppe lañu waaw bu leen bàyyi góor bu leen bàyyi jigéen bu leen bàyyi mag bu leen bàyyi ndaw bu leen bàyyi seen ku nekk ci réew bi ak ku nekk bitim réew kuréel la boo xamante ne bii na ngeen ko yaatal ñëpp bokk ci bu ko defee nag bis bu ñu taaj demee ba taxawal kuréel bu mag bee mag a mag a mag lépp seen xelu ci biir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh